salaam sama gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di am mbégte ak bànneex bu baax a baax di leen wax ne seen wàccaayu tabaski comme ni leen ko waxee woon ndax nee naa leen dige bor la te ñàkk koo jëfee wor la saa su nekk ñu leen dig dañ koy jëfee di ko defee en tout cas ñu ngi nii taxaw fii ni tey si BRT bi fas yéene taxaw ak soxna yi ak góor yàlla yi laaj leen naka la ak nan la su ma bëggee xam nan la topp leen ñu waaye yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen Nasrou TV nee naa leen saa su nekk dee leen abonné boo leen abonné gul ndax nee naa la ñàkk koo seetaan wóor yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen média acte saa su nekk li ñu leen di wax rek soo leen abonné wul daw leen abonné gi ndax nee naa leen ñàkk koo seetaan wóorut ndax nee naa leen ay programme yoo xamante ni lañ leen fas yéene indil kon sama gars yi topp leen ñu dem. kon naka nga waajalee sa kii bi sa affaire bi. teel a développé rek. ba jëndal nga ko sëba. non. lu tax dëgg yàlla. lu tax. moom moo ma koy defal quoi. moo lay defal lan. moom moo may jox mais man du ma ko jox. mais loolu mooy lan. moom moo may dundal quoi man du ma ko dundal. waa loolu mooy lan laa. loolu mooy lan yow naka ngay nekkee ak jigéen mu lay dundal te yow doo ko dundal. moom moo may defaral de. kon yow doo ko defal dara. man su ma ko defalee sax du ko jox. ay yow kon sa kooku moom baax na di. su ma ko defalee sax du ma jox. kon jàpp nu dëgër ah. waaw loolu yaa ngi ak affaire de yaa ngi si jàmm. alhamdulilah naka sa wàccaayu tabaski. ça va ñu ngi si kaw ma. alhamdulilah lan nga nekkee si kaw. ñu ngi xale daal xool nañu liggéeyante xar bi ba léegi mu tëjul quoi. xanaa yow kon marié nga. bien sûr. macha allah ana madam. bu kër ga. naka wax madam ba jëndal ko xar. waaw magam. waaw xar bee motugul xanaa dëggali ma la. lan. xar bee motugul waaw ñu ngi si kawam. waaye yow lu tax xar bi matagul. waaw yaa ma gën a xam dëkk fu mu nee nii moom mooy la yow kon tey gënuma laa xam dara. déet yaa ma gën a xam. déet kon tey gënuma laa xam dara su ma la xamoon du ma xamoon du ma la laaj. déet waay. waaw ay sa yaa ma fekk si kaw liggéey bi quoi. waaw metti rek. lu ko mettil lan moo ko mettil. dafa jomaay. dafa jomaay. jomaay kañ la fi ba muy jomaay. dafa jomaay. non bàyyi yi ngay def waay. dafa jomaay ana madam. madam mu ngi kër ga. mi ngi kër ga. waaw. mbaa xar mi mat na. motagul maa ngi nii. mbaa sëba bi mat na. dara. waaw lii mooy lan. maa ngi nii. waaye yéen. ziar naa la. tur bi ak sant bi. waaw kii mooy Sele Mbër Baye Sele Mbër. Sele Mbër. waaw Sele Mbër marié wala célibataire. non Baye Sele Mbër combat ko waa. combat waaw. mais dama ne la yow am nga soxna wala amoo soxna amoo tous. mais instant yii aw ma soxla mais am naa waxaale de. am nga waxaale. am naa waxaale mais ana waxaale bi. mais sama waxaale mi ngi gaale. mi ngi gaale. waaw mais yaa ngay toppatoo. bu baax a baax. mais naka nga koy waajalee tabaski bi. instant yii moom wax dëgg yàlla moom sant suñu borom rek parce que xam nga loo gis moom job moo la koy may quoi. mais ñu ngi job nice quoi mais. waaw moom xam na si dara moom bu soobee suñu borom moom ay moromam du ñee moromam. mais ba pareel ko ak sama bu toj. laa ilaaha illallaah sama bu gën a bees. xam naa yëgagoo ko. non yëgaguma ko man du ma teg sa bopp. waaw PA fii la wàccee nag. sama boobu moom soo ma lay wax nii. 350 000 sax du la ko may. déedéet kay moom la wallaahi taala 1 million laa ko war a jëriñee mais saa ñu toll nii 200 000 rek moo si màgg mais moom laa bëgg a job nii su guddi gi nii xam nga yaa ma gën a xam. bilaa wallaahi taala mais anam moom mi ngi si yow la yem wala yemul si yow. non ko amul keneen si man la yem. waaw. waaw kon ñu ngi leen di ñaanal bonne fête. waaw yow rek yow tamit ñu ngi lay ñaanal bonne fête bu baax a baax. merci beaucoup da ngeen liggéey yàlla suñu borom nii ne yaa ma gën a xam. merci beaucoup waaw noonu la demee waaw. Fall ñu ngi lay siyaar. moom daan wér-gu-mu saa njool. Fall maa ngi lay siyaar rek. ziar bu wér baay. tur bi ak sant bi. man Daouda laa tudd. Daouda naka wàccaay tabaski bi. tabaski comme noonu rek ñu daan ko waajee rek. bilaay. mais naka nga gisee rythme bi ak fi mu ne nii. waaw instant moom jigéen ñi jël nañ ko doole nag. waaw sama yeeg lépp xaw ma rek. ak ñaar yeeg yi nañ ko attan ba ñu ñëwal lépp xaalis bu bëri quoi. yow nga wala célibataire. non moom célibataire laa woon. célibataire la. waaw ana sa copine. sama copine mi ngi këram. waaw mais lan nga ko paree si tabaski bi. moom comprendre na xam na nu mu demee. non dama ne yow lan nga ko paree lan. man nu ko gars yi di paree rek ñu ko maree kii di célibataire di paree rek. sama ngay jënd rek. ak laal ko jeesneer bu baax laal ko jeesneer laal koy daal nii. comme yooyu yëpp da koy def. waaw yooyu dama koy laal quoi dama xaw a pare nag loolu problème. mais bàyyi yéen a ngi fonk soxna yi. waaw bu baax sax jigéen mooy ngeen fonk ndax mooy suñu yaay ak lépp. ngeen fonk bu baax jox leen seen cër ko war a. yaa ko fa am. noonu la fa demee yow yaa ko fa am de dëgg. siyaar naa la. delloo ko. tur bi ak sant bi. Serif Ndiaye. Serif Ndiaye. Serif Ndiaye naka wàccaayu tabaski bi. waaw sant bu baax rek ñu ngi ci kawam de. bilaay naka nga nekkee si kawam yow. man maa ngi ci kawam bu baax. yow da nga am madame wala yow célibataire nga yow. non man célibataire laa. waaye lan moo leen jaral lii tamit nag célibataire ba kay. bilaay yow lu leen dal. non man xaw ma sax. mooy loolu de. gars yi ñoo war a teg loxo quoi. yan gars yi moo leen war a teg loxo. mooy loolu. mais ana sa. ngi saa itam. loolu lan nga ko pareel si tabaski. moo koy pareel naa ko lépp jëndi rek. waaye yow yooyu yëpp nga laal sa copine. suuf ak lépp.
yéen kay. billaahi mais yéen ñii yéen a ngi toppatoo xale yu jigéen ñi. léppay ñëw nag est-ce que xale yu jigéen ñi ñu ngi leen toppatoo. bu baax sax. man dama ku ma teewoon mu may toppatoo. waaw bu baax a baax. bu baax sax yan façon la. maaleykum maa salaam. ngi lay ziar. maa ngi dolli tur ziar. bi ak sant bi. man maa ngi tudd Kiné Mboup. Kiné Mboup. waaw. Kiné Mboup naka tabaski bi. tabaski bi ñu ngi koy waajal de. waaw ñu ngi koy waajal moom. nan nga ko waajalee. nan lañ koy waajal xanaa dugg si bismillaahi rahmaani rahiim. di ko waajal comme niñ ko daan waajalee rek. yàlla yóbbu ñu si jàmm ak salaam. amiin amiin. waaw. ana monsieur. monsieur nag nekk fi. nekk fi. waaw mais ba xar mi teer naa ñëw. waaw xar mi moom macha allah moom sama frère lijjanti na ma sama xar ba pare. ñëw na. waaw mais baa yéen a ngi jàppale góoru yàlla yi. ñu ngi leen di jàppale kay bi dafa métti. non ñu ngi leen di jàppale ku leen jàppale wu rek doo gor nag. naka ngeen leen xanaa yërëmal leen seen poos rek te xam ne àddina bi ni mu demee. dañuy yolomal lépp rek. te xam ne yàlla loolu la santaane. soo amee xar moo rey daal. nga tabaski ak say njaboot. lekk ba suur naan ba suur. alhamdulilah. maa ngi dégg si suuf yu ne jigéen ñi duñ yërëm góor ñi. non ay façon jigéen la ay façon jigéen. du ñëpp de du ñëpp de. yan jigéen ñooy yërëm góor ñi. xanaa xale yi nga xam ne nekkuñ si leen. ñoom bu boobaa cheveux la ñuy bëgg. daal di rafet yëre bu rafet. mais sama yaay yow laajoo cheveux yow. non yàlla tere na. yow ma dépassé daal loolu. yow lan nga laal. laaju ma dara. laaloo gees der. non xanaa fas yéene rek julli si jàmm ak salaam. kon ñu ngi lay ñaanal julli si jàmm ak salaam. waaw amiin yéen baa ngi leen di ñaanal. di ñaanal seen télé bi yàlla seen jàmm yaatu. amiin ñu bokk. waaw maaleykum sëñ bi. maaleykum salaam. tur bi ak sant bi. Ousmane Seck. Ousmane Seck. Ousmane Seck naka wàccaayu tabaski bi. bon wàccaayu tabaski bi ñu ngi ci kaw mais mooy loolu quoi métti na méttiwul mais yëfi góor la quoi. waaw ku nekk doomu aadama ku nekk na nga def li nga mën rek. waaw boo tëddee nelaw. célibataire nga wala marié yow. non man marié la. ana madame. macha allah mu ngi dëkk ba. mu ngi dëkk ba. madame ba léppam pare na. non léppam pare na macha allah. xar ma dem na. lépp dem. greffage lépp dem seen. lépp dem na. waaw mais yow Ousmane ba yéen a ngi yërëm soxna yi. soxna yi bu baax ba waaw. pare di leen jàppale. waaw est-ce que xam ngeen ne jigéen ñi dañoo sonn ba yéen di leen taxaw di leen jàppale di leen dooleel. waaw jigéen ñi moom dañoo sonn franchement dañoo sonn may lancé sama mbokku góor ñëpp képp koo xamante ni yor nga sa soxna di leen ñaan nga yërëm ko mu nekk jigéen ñi daa am fi benn affaire bu nekk si ñoom ñun ñoo leen ci mën a jàppale ci naka dangay gis koo xam ne tey day yor soxnaam fekk ko ci biir nawleem gis mu gëdd ko yuuxu ko xam nga loolu rafetul boo amee sa soxna mu juum xam nga doomu aadama matul parfois nga am sa soxna mu juum nga woo ko ci néeg bi mu ñëw nga yedd ko nga wax ko lu mu koy wax mais parfois boo ko fekkee ci biir nawleem nga yedd ko mun na réagir noo xamante ni yow du la neex. yow doo def loolu. non man du ma def loolu. yow noonu ngay def madame. man moom bu fekkee ne dafa juum wala mu war a def li mu war a def sans yooyu noonu. mu koy woo ba si néewam ma expliqué ko. macha allah mais musu taxaw seede na man mus na koo gëdd ci biir nit ñi. wala mu yóoxu ko ci biir nit ñi noonu man. sant yàlla. noo tudd. man Kiya. Kiya nga tudd. Kiya nooy waajalee tabaski bi. man maa ngi koy waaj nànk rek. nànk lu tax nànk. nànk rek. lu tax waaj. loo gis rek nànk la. loolu la demee. kon yow jëlee woo ko comme ak rim doole comme nit ñi. non. daa ma def nànk rek. yow nànk. waaw an sa copain. copain. man sama papa mooy sama copain. sa papa. waaw kon sa papa préparé na la lépp. xanaa pare na lépp tey soog a ñëw. déedéet kay. kon sa digganteeg yàlla amoo copain. nii sama papa mooy sama xarit mooy sama copain. est-ce que nekkul ci sa caméra bi tàkk tax bu caméra bi fayee xalaat dañ koy waxtaanee maa ngi yow de. sama papa laa bañ mu gis ma ci xabaar. naka wàccaayu tabaski bi. bon alhamdulilah. nan nga koy wàññi. waaw xam nga ñun nii ñooy bëggal gars yi. waaw ñun si lan ngeen di bëggalee gars yi. ñu ne artiste lañu. artiste la. artiste musicien comme ni nga gis nii rek. da ngeen di wëy wala da ngeen di def la. dañuy woy dañuy jouer guitare. macha allah fan ngeen koy defee yéen. waaw pour l'instant nii maa ngi jëm benn kii rek bu nekk fii espace Goréen. waaw da ngeen war a dem jouer. waaw war a dem xam nga rek bëggal gars yi daal xam nga rek. mais jour tabaski yow fan nga war a jouer bëggal gars yi ñu ñëw nga bëggal ñu ñi. waaw mais maa ngi xool rek nga xam nga rek affaire bi dama ci nekkoon ay temps jékki saa benn instant xam nga mbiru kër ak njaboot rek. ñu xaw teggi tànk yi daal xam nga boobaa affaire day am tuuti rek lu muy def. waaw mais comme si ñu lay seetaan te xëy na xàmmeewu la war a ràññeewu la. waaw loolu présenté wax yow yaay kan ak noo tudd ak fu ñuy jouer. loolu warul jiitu waaw donc man la maam fili parfois ndar laa nag. Saint-Louisien nga. c'est ça. macha allah bi ma ñëwee Dakar ak léegi def naa fi presque 1 an et demi. donc miinaguma noonu mais nànk rek. pare li ma la wax borom kër am na yoo xam ne du gaawee noonu. da ngay ànd ak temps bi rek. mu laaj nga jox ko. waaw mais yéen a ngi si yéen a ngi jouer yéen a ngi koy yëngal di ko toj. wala bu fa demee yow fili rek. duggal sama zone nga di kuy fili. déedéet kay. ñun lépp la ñuy def. comme ak yan ngeen ñu def yéen. dañuy def guitare di def bongo
dégg nga daal dama maasale affaire yi. matériel instrument yu bari dañ ci yëngu. dañu dañoo judd ci aar. waaw sunu kër sunu famille bu mag la woon. famille Balfroy. waaw famille Balfroy ma Marie-Madeleine Diallo. macha allah waaw c'est la famille. macha allah waaw ñii di musique ñii di théâtre donc ñun ñooy meññeent yu ndaw yi daal. mais naka ngay waajalee sa tabaski. waaw alhamdulilah. ana monsieur. mi ngi fi. ba indi na xar. dañu def ba mu baax ba pare doo ngay jublu ci. man monsieur indi na xar. indi na yow tamit. yow tamit ñaanal ñu rek indi na semaine. indil na ma benn Balla Gaye bu rafet. déedéet kay ak naa woon fa woon rek ndeysaan. ndax monsieur ba mi ngi lay toppatoo parce que jigéen ñi dañ leen a war a toppatoo nag. boo ma xoolee xam ne monsieur mi may toppatoo yow tamit. waaw macha allah. foo gis xiibal bi. déedéet am déet. yow rek leew nag. waaw wax gi dëgg de. am déet. kon mbir yow lan ngay wax monsieur. waaw jaajëf rek. di nga ñaanal gudd fan ak wér. amiin parce que jigéen taaram sëy la. soo gisee ñu am aar bi jafandu ci sëy yi. taxawaal amul njëriñ. déedéet. waaw sëy bi dafa wareef la ci ñun. waxuma dara yàlla jox lay njaboot. dégg nga war leen téye gunge leen aar leen yiir leen fi réew mi toll nga génn joué ci bàyyi sa njaboot. leneen xew ci dama ko bàyyi kër ga mu téye njaboot gi moo tax mu bàyyi ma mën a génn. sinon bu fi nekkul du ma génn. ndeysaan.